top c'est parti liggéey bi tàmbali na génie militaire yi commencé nañ liggéey bi nga xamante ni annoncé woon nañ leen ko démb muy bassin de rétention yi actuellement ñoo ngi Kër Cheikh bassin bu Médina biñ demee bassin bu Médina nag commencé nañ liggéey bi mais le préfet Maguette Diouf est sur place ñu laaj ko ay impression par rapport ak liggéey bi. ci recommandation yi nga xamante ni moom la gouverneur jëloon ci CRD bi nga xamante ni moom la ñu war a préparer li jëm ci wàllu hivernage bi. bokkoon na ci recommandation yi nu ñu mën a def ba waajal li nga xamante ne moom mooy hivernage 2024 ci kaw loolu nag gouverneur waxoon na ci ni mu gisee ak ni dëkk bi taxawee ñu defaraat gën a xóotal gën a yaatal gën a entretenir yi nga xamante ne moom mooy bassin yu gën a mag ci dëkk bi bokk na ci bassin bii tey ñu ñëw muy bassin wu Kër Cheikh Médina Thibbo bokk na ci Ndargu Ndaw bokk na ci bassin horticole bokk na ci bassin Kadd gi ak yeneen i bassin yoo xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi waaye nag ci gouverneur ak ci xalaatam gis na ni bu ñuy def liggéey bi ci ndimbalu génie militaire armée nationale ñu ne nañu commencé ci bassin bii nu ñu mën a def ba entretenir ko nu ñu mën a def ba génnee ñax bi nga xamante ne moom moo fi nekk ak li nga xamante ne moom mooy mbalit di nekk ci biir liggéey bi nag tàmbali na démb ñu ciy sant yàlla bu baax di wax ne mi ngi am ci anam yi ñu ko bëggee te incha allahu rabbi fii ak fan yaakaar naa bassin bi dinañ ko defaraat ba mu mel na mu meloon wala nu ko raw. voilà ñu di kat ak léegi ba léegi ci préfet mu wax ñu zone yi ak li nga xamante ni moom lañu bébét par rapport ak génie militaire yi par rapport ak campagne pré hivernage bi. pare na ba ñaar ba ñetti bassin yoo xamante ne ci gouverneur ci gis-gisam gis na ni yooyu moom mooy bassin yi prioritaire bii nag dafa bokk ci yu mag yi. wala dafa bokk ci yi nga xamante ni ñoo gën a sensible ci gis-gisam ba tax na gouverneur bi armée ñëwee ñu ni ci bii la ñuy commencé buñ ci jógee dañu war a dem ba ci bassin wu horticole am na nag yeneen ñaari bassin yu mu ci bëgg a yokk muy bassin bi nga xamante ne moom moo nekk Kër gu Mag ak peut-être bassin bi nga xamante ne moom moo nekk Ndargu Ndaw waaye ci Ndargu Ndaw nag am na lu fa génie militaire gis ci wàllu technique ni ñoom gis nañ ni am na ay jafe-jafe pour mën ko curer pour mën ko entretenir ndax bassin bi dafa xaw a xóot waaye luñ ci mën a def rek incha allah rabi dinañ ko def ba fexe ba lii nga xamante ne moom mooy inondation yi ak la cay aju ciy lor bañ a vraiment donc ñëw ci askan bii nga xamante ne ñoo nekk ci commune bu Diourbel. mbokk yéen a ko gisandoo liggéey baa ngi noonu jeunes yi ñoo ngi sur place def nañ seen i tente commencé nañoo nekk nag fi mu ne nii installé wu carrément nag pour songu li nga xamante ni mooy liggéey bi comme ni ko préfet waxee bassin yi ñi dem li seeti na ko noonu le maire de la commune de Diourbel Malick Fall également gis nañ ko fa mu ñëw tamit def benn visite ñu laaj ko ay impression. tout d'abord di remercier ñëpp di remercier vraiment population di leen encourager ndax bu ñëwee ba tey ñu ngi taxaw ci li te fekkoon nañ leen ci ñoom ñu nekk ci mais di remercier aussi monsieur le gouverneur di remercier monsieur le préfet mais di remercier aussi état bi nga xam ne aussi jël na ay responsabilités mu indi fi génie militaire bi ñu mën ñoo jàppale ci liggéey bi ndax ku xool bassin yi xam ne liggéey la laaj machine yi ko gis xam ne vraiment dafa laaj ñu xóotalaat ko bon am naa yaakaar nag bassin bi bis bu ñu ko defaree ni mu war a bassin Ndargu Ndaw dootu amati jafe-jafe ndax fii la bassin Ndargu Ndaw bi di ñëw jaar Gandiol en même temps aussi route de Bambey tamit bassin Ndargu Ndaw lay jox kon bu fi defee rek dina yóbbaale Ndargu Ndaw yóbbaale waa Cheikh Anta espérons que vraiment mu baaxee noonu bu ñu fa jógee aussi nañ dem fële hydraulique bu ñu gasee hydraulique ba mu baax aussi am nañ yaakaar bu ndox mi bu ko téye lu mu ko war a téye du mën jaar ci yoonu Kër Sëñ Ateex di dem ci marché bi loolu aussi ñu am nañ ci yaakaar bu baax donc yooyu yëpp nga xam ne ñu ci liggéeyee bu baax jàpp ci je pense que yàlla mën na ci defal sutura moo tax ma ñëw fi tamit ci turu population bi di remercier état bi mais aussi di remercier militaires yi ak accompagnement bi nga xam ne préfet ak gouverneur ñu ngi ci ànd vraiment ci liggéey bi di wax aussi population yi ñoom comme ni ñu fekkee fii ànd na yoog ñun ci liggéey bi parce que xam nañ lii ñuy def tey ñun ñëpp ñoo ko bokk tey ñu taxaw di leen jàppale gis nga ko ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di leen utal fu ñu mën a def ay bâche di leen taxaw fu ñu am ay ventilateur ñu ngi remercier vraiment population yi nga xam ne ñoom imprégné wu nañ ci dossier bi ànd koog ñun ci ñu liggéey ko bu paree nag léegi nañ jéem a xool ni ñu koy clôturer ak nan lañ koy organiser waate bien entendu ak population ñu def ko espace vert def ko fa nga xam ne dañ fi mën toog ci féexlu mais en tout cas daal dama ñëwoon fi pour superviser liggéey bi xool ko. Malick Fall dégg ngeen ko bu baax a baax nee na rafetlu na ko loolu gërëm ki nga xamante ni tamit mooy état bi responsabilité yi mu jël ak accompagnement bi gouverneur ak préfet def waaye Malick Fall ñu laaj ko parce que souvent bassin yi entretien bi mairie bi ñoo ko war a yor te souvent dañuy gis ni ñu fay sànni mbalit moo indiwaat sakk gi ak problème yi nga xamante moom la ñu am. waaw loolu lépp bu paree n'est-ce pas dinañ ci liggéey ak ñoom
ndax léegi déjà dañu bëgg population yi projet bu ñu am ñu di ko approprier donc nañ ci liggéey population ñu am ay gardiens mais def ay bancs publics aussi aménage ko assis ba mu am sax peut-être ay kiosques ay restaurants yu tout ça nit ñi mën ko di ci def et puis tamit ñoom ñëpp ñu xam tamit mbalit mi ñu ciy def di ko fi sotti tamit lii rek lay jur te presque lépp dafa indi ay mbalit te dañuy sonalaat rek te lépp seen kaw lay toppaat mais en tout cas dinañ def benn gestion ba nga xam ne dañ ci liggéey ak ñoom mais bu ko li jàllalee rek ak waa koñ bi ak ñi fi nekk yëpp ñu ngi ciy waxtaan vraiment ñoom ñëpp ñu ànd ci ñu mën a def ko benn gestion ba am bu collégial la pour ñu trouver ci ay solution en tout cas yàlla nañ ci yàlla defa sutura. profité nag ci jotaay bi nga xamante ne nii am nañ ak Malick Fall ñu laaj ko curage des caniveaux parce que dëgg la ñoo ngi defar bassin yi avec l'intervention de l'État avec le génie militaire avec l'accompagnement du gouverneur et du préfet mais le curage des caniveaux mairie bi fan la ci toll. curage des caniveaux d'ici la semaine prochaine dinañ ci réunion lundi mardi démarré nañu curage bu marché Ndoumbé Diop gis nga ko dinañ fa dem tam nga def reportage bi démarré nañu curage aussi Kër Sëñ Mayib donc semaine bi ñu dugg aussi nañ démarré curage yu Thierno Kandji ak Cheikh Anta ñu ngi ciy liggéey ak ONAS mu indi pàcceem ñu indi sañu pàcc waa direction des inondations indi seen pàcc non ñu démarré ko mais ñun moom démarré nañu marché démarré nañu route hôpital démarré nañu Kër Sëñ Mayib. dégg ngeen ko Malick Fall nee na commencé nañ li nga xamante ni mooy curage bi waaye mairie bi dëgg-dëgg ñaata kilomètres la ñuy xaar ci ñoom duñ mën a curer Malick Fall. non parce que affaire bi yëpp normalement ay 13 kilomètres la donc inondation yi daaw ñu ngi defoon 3 kilomètres on a def 5 kilomètres ñu defoon 6 kilomètres en tout cas ñu ngi waxtaan ñoom semaine prochaine kenn ku ne bu xamee lu mu war def rek bu ko defee du am benn problème quoi mais ñun en tout cas lépp lu ñu mën def dinañ ko ànd ak ñun parce que lépp lu ñu ciy def ñun lañ koy defal. kii di ñu indiloon ci li nga xamante ne nii mooy seen ubbite tey xibaar yi ci Baol Times TV votre première chaîne de télé ak www.baoltimes.com la vitrine du Baol di leen jox tax daje ba ci kanam